Game Seat Ngaaka Blindé daal dinay def retour bu doy waar retour bu am doole ginnaaw ba nga xamee ne nag classe am digganteem ak Ara bu Akhlou Brick daal dinay passé. Ara génnewoon benn sound bu dóob boo xam ne daal def na it foo tollu di ko dégg moom Ngaaka Blindé defaat retour gaa yëpp doon yaakaar ne dafay ñëw pour tontu ki nga xam ne moo di Ara waaye Ngaaka Blindé deful loolu dafa njuy sénégalais yi daal di indi benn sound bu dóob bu tuddu Iblis moom Ngaaka Blindé nag ñu xool si sound bi gis ko ne nag même turam daf ko sensé daal di tudde léegi boppam King Baba xamuñu nag ba xam le vrai nom la wala seen YouTube bi képp la changé tudde ko King Baba mais sound bi daal ak lu si man di am daal dinay dóob goo xam ne doy na waar sound bu nice style musique boo xam ne dafa changé flow Ngaaka Blindé daf ko changé beneen voix ngay dégg ñu gis Ngaaka Blindé boo xam ne gëj nañ ko gis maanaam game bi instant bi moom tàng na jër si beneen côté di xaa nekk fële sa Reptile Music daal dinay génn moom tamit ab album bu dóob album bu nice album boo xam ne ku ko déglu di nga xam ne lii job nañ ko liggéey nañ ko mais tey daal Ngaaka Blindé moom it def na retour bu soow retour bu garaaw a garaaw sax ñu ngi xaar nag décembre ba xam album bi nan lay mel comme nag Secret 7 la génne woon vol 1 décembre bi nag vol 2 la war a génne décembre moom dina tàng dina yëngu nag ndax ña ngi xaar tamit di dund gis Omzo